Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. boo waxee woon sànq suma yaay rek ki ñu fi teewale suñu frère di Abdou Lahat ñu koy kontaanee bu baax a baax sa teewaay ci bés bi ak yëg-yëg bi nga ci am naka nga koy dundee. waaw Pape Demba tout d'abord c'est un frère parce que kër gi bi ma fi ñëw yaakaar naa may am ay 19 ans maman Korka mi nga xamante ni moo tijji bunti yaatal ñu def ñu njaboot yilif ñu ñun ñëpp ku ci nekk mu jox la cëru doom donc moom la ñuy njëkk a nuyu d'abord maman Korka bu baax a baax ainsi que ses frères Khadim Cheikh ñoom ñëpp vraiment bu ma daan ñëw ci kër gi di foo di kaf di ree loolu ñoom ñoo ma ibil ay buntu moo tax ba tey ji les années passent ba àdduna di dox ba tey man ak Pape Demba bokk li nga xamante ne mooy projet à travers Marodi ma koy saluer bu baax a baax aussi si passage bi parce que c'était pas évident nekkul woon loo xamante ni mës naa ko xalaat donc may rafet la loolu Pape Demba c'est un frère de sang même c'est un frère de sang comme ni ma koy waxee rek suñu borom may ko muy jël tey soxnaam soosu yàlla nattoo ko ak muy sëy ak koo xamante ne célébrité la ni ñu koy waxee sëy ak célébrité yombul bu doon ay kàddu conseil ak ñaax yan kàddu nga koy dollil moom suñu jabar jooju. suñu jabar ji de defuma lu dul kontaan bi ma Pape Demba woowee téléphone ne ma day jël soxna ma ne ko vraiment mérité nga ko ndax baax nga yaru nga tey nga te aussi message bi nga xamante ni moom laay bàyyil suñu soxna soosu madame Femme dama ko naan rek mu jàpp parce que c'est vrai que sëy ak célébrité c'est pas facile honnêtement ñun xam nañ ci dara mais na ko jàppee taalibe bi mu doon ça c'est la base Pape Demba Lahat taalibe la avant toute chose ay actrices acteurs yooyu yëpp on met ça de côté bu ñu génnee plateau dañuy simmi li nga xamante ne mooy costumier et tout ça on met de côté ñu dund suñu vie naturelle donc nekk na nit ku oyof nekk na nit ku jàmbaar nit ku am sutura donc na ko xool ci loolu et puis ñoom ñaar ñu muñalante parce que ay jeunes lañu aussi ay jeunes lañu ci sëy ak célébrité yombul boo koy dégg fan nga koy déggee ci jafe-jafe bi ci jafe-jafe bi man je dirais parce que déjà da ngay gis ni que par exemple su ma jëlee exemple ci man Samira tey ñu ne marié wu na dañ naan Samira bu TFM la wala Samira actrice bi wala Samira alors que Samira en dehors de tout ça là bu paree li muy def yëpp da koy teg de côté day nekk benn nit boo xamante ne elle est pieuse elle est joviale elle est tranquille et tout ça donc foofu lay waxee man ci contexte boobu ci contexte boobu ngay waxee muy lu am solo waaye à chaque fois tey Sénégal dañu koy faral di wax sëyu artiste du yomb métit bi fan la fiir bu métti wala succès bi ngeen di doxee buzz bi moo tax duñ leen comprendre wala lan la lu mooy waral sëyu artiste di métti. non succès moom amu fi succès amu fi buzz amu fi kenn moo fi am succès kenn moo fi am buzz muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mais sinon li ci des yëpp ñun ay nit yu xeebu lañ donc man gisuma lu fi metti de tant qu'il y a la communication à la base ci génn bi et tout ça ba ni ngeen di sëyee pour man warul am dara lu metti man daal gisuma ko loolu moom je dis je suis pas d'accord yaay nee na bi ñu fiy ñëwaat yàlla na nga fi woo ñu làngal la kañ ngay fay bor bi xew bu ñu dem nga lekk fa beñeek jus waa ñu leen ni ngeen mel ñaan trop fay lan bor bi mais léegi rek très bientôt incha allah loolu mën a nekk la sama yaay moom su ma ko waxee su ma ko ñaanalee lu mu war a def la et man aussi dama ko naan léegi rek incha allah ñoom tamit ñu daal def seen délégation rek yéen tam ngeen topp ci mais dàqaate bi la wala lan mooy problème kan moo la wax damay da ngeen dàqaate rek ngeen fi nekk yaay wax la sa doom lu bàyyi dàqaate nee na da ngaa mën a dàqaate nag su koy mooy wax yooyu su koy daf may yàq rek mais dégg naa da ngaa mën a dàqaate non non bilaay du loolu sax dàqeewu ma de déedéet léegi rek incha allah mais jamono ji gis nañ macha allah liggéey bu am solo bi nga xamante ne yéen a ngi ko doon indil sénégalais yi ci série bu bees bi nga xamante ne ñu ngi ko doon seetaan muy muñal nga ñëwaat indi fa beneen facette boo xamante ne sénégalais yi xamewuñu ko ci woon lépp rek ça montre que ne liggéey bee ngi avancé ci série boobu noonu lan nga ci mën a partager ak sénégalais. waaw série boobu en fait à la base court métrage la woon loo xamante ne dañ ko jagleeloon jigéen ñi ci mois de mars bi le 8 mars et tout donc ñu def ko et ñu jël en avant ñi nga xamante ne mooy les femmes ñi nga xamante ne ñi ngi dund ci société bi mais ni nga leen di gisee ci biir ménage demeewul noonu mooy ñi nga xamante ne ñooy les femmes battues wala ñi nga xamante ne ñi ngi subir violence verbale ou conjugale dans les deux sens la ñooñu lañ bëggoon mettre en avant pour sargal leen pour wan leen ni que yéen a ngi muñ mais mën ngeen muñ mais ci aspect bi di leen wan ni que mën ngeen muñee ay genre mën ngeen defee nii wala mën ngeen defee ne comme li ñuy wax fiction la d'habitude mais généralement boo ci xoolee di nga ci tirer ay leçons de morale yu bëri saa su ne lépp lu ngeen di def lu ne rek jàngale ngeen ci jublu waaye jàngale bi ñu bëri ci sénégalais daf leen xaw a ragalloo ci ñu dugg ci sëy ndax fi ngeen laal moo saf non bu mu leen ragalloo bu mu leen ragalloo parce que ñun bu ñu poser problème tout le temps dañuy poser ay solutions bu ngeen seetloo en général mais dafay laaj parfois borom xel mooy mën a li nga xamante ne décortiquer li nga xamante ne mooy série yi parce que man je dis que non
yéen seen kii yi fu ngeen koy xalaatee tamit arrêté leen. suñu la ni non dañuy waxtaan la rek. am problème ñun on est des acteurs. on est des acteurs. dañuy nekk di relater li nga xamante ni mooy les faits de la société. donc bu ñu gisee ni que parfois am nañ yenn mots am nañ yenn métiers yi yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund surtout dañ naan ba dañuy poser problème bi. ñu jéem a def théâtre jouer ko et tout ça et puis on pose la solution aussi ce qui est important. loolu la rek de. waaw métit yi nit ñi dund ci biir sëy yi ngeen génne ko jigéen a ngi souffrir jëkkëram di ko dóor bu génnee sagal boppam sagal jëkkëram fan la ko mën a yóbbu. waaw mais loolu la ñuy wax da ngay suturaal sa bopp da ngay sagal sa bopp mais ñun tamit boo seetloo ci biir muñal ñi ngi wane ni que d'accord mën nga sagal mën nga suturaal waaye day baax aussi nga def li nga xamante ni mooy la communication boo ko mënul def ak sa partenaire def ko ak ki nga xamante ne moo la sukk jur muy sa yaay c'est important parce que léeg-léeg da ngay gis ku muñ ba amee ci AVC. wala ba amee ci ay feebar yoo xamante ni vraiment su partagé woon li nga xamante ni mooy problème am peut-être dina tane te ñun suñu société peut-être foofu lañ tëlee duñu communiquer lu bari. waaw loolu la rek. mais bu ñu seetloo ci jàngale bi li nga xamante ne moo di muñal gis nañ ci tey sëy yi pression parents yi bokk na ci liy indi divorce yu bëri yi nga xamante ne mooy am ci biir sëy ndax mën nañ ko seetlu ci sa cas duñu bàyyi nit ak choix personnel la. ñenn ci parents yi duñu ne ñëpp aussi. loolu de xanaa nga laaj ko parents yi rek loolu moo jaaxal ñëpp. man parfois damay toog ba ci yàgg sur les réseaux sociaux dañ may bind ay messages yónnee ma ko et tout. naan ma dama am problème bi ci sama biir sëy dama am nii mais doo xam exactement naka nga leen di dimbalee tu leur dis tout simplement xaaral waxtaanal ak sa yaay wala waxtaan mais loolu je pense que la question dañ ko war a poser ñi nga xamante ne ñooy parents yi lañ ko war a poser parce que jaaxal na ñëpp parce que ki bëgg nit ki mu takk ko yow nga ni ko choix bi laa koy defal et tout ça loolu ça paraît très compliqué. nit ki bu sa doom bu bëggee nit bàyyi ko mu dem ak kooku moo gën nga koy naan non kii laa lay tànnal comme sama cas man doom muñal c'était pas évident là la conséquence bi mi ngi noonu par la suite dama ñëw ne sama yaay damay tas sëy bi parce que metti na koo bëggul doo ko muñal comme on a l'habitude de dire. comme doo ko muñal nag moom day xaw a compliqué torop donc loolu moo tax rek may ñaax parents yi aussi ñu jàppale seen doom. ñu may leen ñi nga xamante ne ñooñu lañ bëgg ñu sëy te yàlla tax. waaw ñu bañ a xool alal surtout. ñu xool alal surtout boo dee faral di dégg ñu ne artistes yi duñu ay saykat nu mu lay def en tant qu'artiste. non ça me fait très mal honnêtement ça me fait très mal parce que artiste dans le mot artiste il y a de l'art. gis nga àdduna lépp looy def da nga koy exercer. c'est vrai. nit xëyul xëy rek nekk artiste wala dara man mi di wax ak yow ku toogoon il y a 10 ans de cela di ma wax ni que dinaa def cinéma du ma ko mës a gëm. c'est vrai. parce que dafa ñëw par pur hasard dañ ma casting ci li nga xamante ne moom laa doon def émission Sen TV. ñu xool sama caractère et tout ça ñu jël ma casting pour série Mœurs mais bi ma ci duggee dama xam ne lii du caaxaan du ay fo. dama gis ñoo xamante ni dañ ci tarbiyu am ci seen diplôme et tout donc moi aussi je dois aller def li nga xamante ne mooy ay recherche te bañ a soofantal seen métier bi donc mu nekk métier bu noble boo xamante ne képp ku ci dugg yaakaar naa da ngay xam ne lii métier la comme ni kii di nekkee ci bureau comptable bi di liggéey comme ni kee nekkee ci chantier yi di liggéey et tout ça mais quand on dit que sa phrase boobu nga xam ne dara neexuma ci mënul nekk jigéen ñi dañuy sëy parce que bah oui ki toog ci bureau bi ak ki nekk ci télé bi di liggéey ak ki nekk ci théâtre yi c'est la même chose c'est la même tête xam nga donc ñun dañuy jàpp ne lii liggéey la mais bu ñu ci paree on a notre vie personnelle loolu man c'est des pensées tellement arriérées yoo xamante ne peut-être par pure coïncidence moo tax ñuy wax parce que mën nañ méngale ni artiste bi ak artiste bi tas nañ ils se disent que waaye en général c'est ça artistes yi duñu sëy mais je pense que ñëppay sëy fii ku bëgg sëy da ngay sëy après tamit nit ki bu demee ba tas il y a une raison il faut aussi ñuy bàyyi loolu xel il y a une très bonne raison parce que ku sañoon tey doo tas sa sëy quoi qu'on puisse dire. dañuy xas jigéen ñi mais aussi tamit dañuy laal góor ñi xale jigéen yi pare pour sëy wala góor ñi mënut a yor jabar sa gis-gis. non ça va dans les deux sens honnêtement. xale yu góor yi ngeen baal ma samay waay ngeen. mais léegi nangootu leen takk comme ni ngeen koy waxee cas social. baal li ngeen wax waay. moo taxit ñun tamit en revanche ñuy def tout li nga xamante ni mooy dañuy fight. mais xale jigéen yi aussi tamit ñoom it duñu nopp cas social. non loolu xam nga sax ci jigéen la daan fekk baax avant nga naan kii de xaaral ma xool am na nu mu demee. mais bu ñu demee ba àdduna di dox ba góor léegi naan man du ma takk cas social loolu le monde part à l'envers en fait c'est complètement à l'envers. donc nañu jàppalante ñu motalante man pour man tey mën naa ñëw fekk noo tudd. élage mën naa ñëw fekk élage muy taaba di taqale man tam ma nekk ci sama domaine di taqale mais mën nañ sëy ci jàmm nga xamante ne yàlla bu ñuy jàppale dañuy jàppale ñuy cheminer pas à pas mais voilà. mais bu ñu seetloo loolu jamono ji dafa rare ndax la majeure partie des filles dañuy bëgg ñëw dugg ci loo xamante ne dañuy fekk lépp nooy waaw bari na fi loolu nag. waaw loolu seen choix la rek. loolu seen choix la mais bu ñu ci duggee itam dañoo war a tiit.
waaw parce que doo dugg ci dara fekk lépp pare bu boobaa da ngay tiit da ngay tiit normalement da nga naan non ça c'est trop beau pour être vrai. mais yéen est-ce que nekkul yéen a ragalloo ñenn ci góor ñi parce que vie de luxe bi ngeen di incarné dund bi ngeen di dund ku ñeme woon naroon na ñëw sax dootul ñëw de non si sérieux ah tamit Amas. non ñun duñ ci dara vraiment ñun moom bàyyi leen di ñu xas tout le temps duñ ci dara góor bu amee tànk fulla ne damay jug dem labat benn soxna vraiment bu mu ci xool ni que ku jigéen ki dafa nekk nitu intérêt wala dara non c'est-à-dire am na yoo xamante ne buñ koy généraliser je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord parce que am na partie boo xamante ne ñoom loolu mooy seen feeling loolu lañ bëgg mais am na ñoo xamante ne boo demee na nga leen fekkee woon ci seen éducation ci seen valeur ci seen lépp noonu lañ mel da ngay ñëw rek jàppale leen nga sëy ak ñoom ci jàmm ak salaam. macha allah yaakaar naa ne loolu kàddu yi am solo la waaye ba tey ci liggéey bi ñenn ñi si fans yi ak soppey namm nañ la lan nga leen di promettre ci retour bi. mais maa leen raw nañ ñu xaar ci li nga xamante ni aussi mooy emprise ndax yaakaar naa ñun ñoo gën a namm emprise sax que fans yi récemment sax ñu ngi ma nominé ci li nga xamante ni mooy Only Woman Awards ci second rôle mag jigéen dans emprise ma koy rafetlu bu baax a baax ce qui veut dire que sénégalais yi ñu ngi koy seetaan et à travers même le Sénégal bien avant da ngay gis ni que nit ñi dañ la daan message tout le temps nga ni waa kii fan la jógee kii nekkate au fait c'est la sous-région da ngay dem ay Côte d'Ivoire foo mënti dem da ngay gis ni que ñii dañuy seetaan ces projets boo mën ci dugg donc vraiment ñooñu moom dama naan leen ñu patienter rek très bientôt mën nañ ma seetaan Ndaw Muñal tout comme mën nañ patienter xaar ma ci li nga xamante ni mooy Emprise saison 2. waaw macha allah muy kàddu yu am solo yaa ngi may sànni xeer sànq naan ma say laaj waaye rab bu ko tijaan jaana koy mujjee ndax bu toogee ci plateau bi nii lay def ay invité moo tax du ma ko may dara waaye aussi ci kàddu sensibiliser rek ñu tëjee ko li nga xamante ni aussi moo di suñu waxtaan nga doon koo xamante ni aussi artiste nga porteur de voix nga ñu toll ci moment boo xamante ni Sénégal ñëpp ci pression la ñu taxawee ci réew mi mën naa tàq mën naa bañ a tàq kàddu sensibiliser pour gën a dalal xel ñi nga xamante ni ñoo di askan wi yan kàddu lay doon. waaw li may faral di wax benn mot bu gàtt la mais c'est très important muy jàmm la paix ci la lépp xaj ñun Sénégal ñu ni neen la loo gis dañ koy waxtaanee que ça soit au niveau du gouvernement que ça soit ci chef religieux yi et tout ça nañu wootante ñu waxtaan parce que waxtaan mooy indi jàmm c'est ça la communication elle est primordiale mais dëkk boo xamante ne xiiroo ngaayoo vraiment élage yal nañ ci Yàlla musal suñu ay doom sax dañuy tiit suñu ay rakk ñoom ñëpp bu ñuy jàngi ñun suñu xel yi duñu dal ndax gis nga ni dëkk bi déjà y a l'insécurité bi fi nekk kenn mënul wax ni que ñi nga mën a def pour mu dañ wala ñi mais dañuy ñaan yàlla li nga xamante ni mooy jàmm rek mu sax ci Sénégal bu baax a baax loo bëgg a laaj nit soo ko gisul boo gisee xaritam mën nga kaa laaj coow li bëri na abaare daq ñaare ah ouais dégg naa ko ci rumeur dëgg la non Aba nee na man daal benn jour nee naa ko gis naa muy foo noonu def ci statut ma ne ko Aba mu ne ma ne ko boo takkee ñaareel ñun waa Ouest Foire ñooy def coalition génnee la Ouest Foire yow mami ci am suñu jigéen la mami kay Aba takk ñaareel ndamam la lii du ndam de ndax moo ko fi liggéey waaw xaar na ko fi liggéey na ko fi mais ñun waa Ouest Foire moom daal bu takkee ñaareel na ko yóbbu feneen Ouest Foire moom bu mu fa tereen lu tax dañ koy yàq dañ koy sànni xeer ruube ko yooyu la ñuy def mais kontaan nañ vraiment ci jàkkaarloo ak yow ak kàddu yi nga xamante ni aussi partagé nañ ko ak ñu ñuy bàyyi xel ma bala rek nga joxe dernière kàddu yi ndax xam nañ ni temps bi ñu xaw a xoj waaw exactement donc di leen remercier bu baax a baax rek El Hadj di remercier sa collègue yi également di leen jox peut-être rendez-vous très bientôt parce que les projets sont là que ça soit les projets personnels et surtout projets yi nga xamante ni mooy emprise man moom je pense que bu ma paree muñal ak emprise damay bàyyi daal daal li nga waaw man moom loolu laa xalaat damay bàyyi incha allah nekk xam nga da nga war a âge bi day dem da nga war a nekk ci leneen yor sa famille fonder une famille tout ça donc loolu la daal mais nañ ñu xaar très bientôt et puis di leen jaajëfal bu baax non da ngay jàll ci leneen rek il faut savoir tourner la page te léegi dafa amul xaalis wala bu baax sax waaw si en général bi bëgg a bàyyi ñëpp dañuy mbubbuwaale bu fekkee borom kër dafa dikk ñu bëgg waaw ñambaas ko si daal daw génn waaw bëri na fi est-ce que nekkul waaw nga dëgg coïncidence de non c'est loin de là en fait c'est une belle transition balaa ngay bàyyi balaa jëkkër di ñëw exactement da ngay def transition balaa jëkkër di ñëw wala yeneen projet di ñëw da ngay ci li nga nekk nii tu te dis que loo commencé il faut mu am fin 2019 ba tey maa ngi ci mars maa ngi ci bëgg a yàgg suñu sœurs yi ñi ngi ñëw et ñi ngi jàng métier bi ñi ngi ciy exceller macha allah donc man je me dis que jëkkër
taxawul yàlla rek a xamaa suba mën nañu yónnee Goro West Fade donc loolu moom duma ko assurer mais li tax ma bëgg a arrêter li nga xamante ni mooy série ak télé dama bëgg a focus ci li nga xamante ni mooy samay projet personnel waaw. mais est-ce que sénégalais du ñu gis ni carrière bi dafa gàtt ndax boo xoolee gis ku ci def 25 ans 30 ans de carrière yow defoo 5 ans ne da ngay arrêté. waaw mais xam nga objectif yi bokkul ku ci mel ni sama yaay Ndey Kumba moom ci art bi la nekk depuis boobu depuis ay années ay xale juddu nañ fi màgg et tout ça parce que en fait choix am la man tamit sama choix mooy que temps bi laa ciy def li ñu naan taaru jigéen sëy la tam waa xam nga ni c'est important donc loolu la rek bu ma ci paree moom après damay nekk samay projet personnel commencé koo doxal carrément après ma def transition bi daal di dugg ci sëy rek gérer sama famille waaw doon ñaanalal maam Ali ak Abou Sall ñu am jabar. waaw ñi ma gis nii xaaj bi yëpp ay célibataire ngeen wax yéen. kii mooy suñu kilifa. Khalifa Ababacar mooy suñu kilifa. waaye bu ñu coupé caméra yi ñu tàllal loxo ñaanalal Alaaji Mas man ñi ma gis xaaj bi yëpp ay kii lañ ay célibataire yu bon a fi nekk ak seddaay bi nii xam ngeen ni muñ leen rek yàlla baax na. xamuñu seen bopp ñu naan dañuy ñëw ñaan ci sens yam leen mayoo ma ko bu fekkee loolu la sax léegi may naa ko sama bopp jeex na yow soof waay. non doy nañu waar trop mais kontaan naa bu baax a baax. merci beaucoup El Hadj. merci et à bientôt inchallah. jërëjëf merci di kontaan. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.